daañu la ñee ma wax leen ko nag ngir yàlla jëm yàlla ak alquran rek suñ si waaye def sa bopp nga ko defal. def na benn laaj. waaw kon de bi ci des dafa am benn waaye mu ne buy laaj benn laaj dafa am ñu nekk fii ñoo xam ne dañoo jëfandikoo ay téléphones yoo xam ne daal di yoon ñu koy trafiqué foofu ma ñu leen ko installé muy laaj ba xam ñi ci téléphoné ak ñi nga xam ne ñoo koy installé di ci fay xaalis loolu nan la ko lislaam gisee. waay ku ko doon def na ko bàyyi ku ko defagul woon bu ko def sàcc la de ab jullit waru la sàcc ab murit nag taxul ñuy wax kon murit waru la sàcc te loolu de waxuma la sax gàcce àllaaxira waa gàcce addunaa ngi ci sax te jaru ko laay jaru ko ndax yàlla moo yor wërsëgu jaam kon nag jaam bi na rafetal rek aw sàkku yéram tax wërsëg bi ko yàlla bindal moom nu mu mën a def jaar ci bu fekkee ne bindal na ko nag mu yàkkamti ba sàcc muy wërsëgam du ko lew ba noppi su ne ko delloo ëllëg te daañu ko ci mbugal fekkee ne nag muñ ni ko wala mu sàkkoo ko sàkkin wu rafet dana ci jot ndax li yàlla ne dana dugg ci loxo jaam bi dana ci dugg faw waaye nag loo xam ne ni dañ cee waroon a fay nga fexe ba doo ca fay xañ ki nga xam ne moom la ñu doon fay ci jëfandikoo loolu ameel na la xaq dana la topp te ëllëg kat ameel ab julit xaq moo gën ameel ab yéefar xaq ndax fa mu nekk kat da nga ko fa fekk jox ko ko kon ku ko doon def ne ko tuub te bàyyi ko te ñaan yàlla mu fayal ko kooku taxawaayu àq jooju fayal ko ngir yàlla ak yonent bi ci war may sëñ Tuubaa bàyyi leen loolu ku ko defuloon bu mu ko defee ko daan def na ko bàyyi baaxul de dafay leen di lor de te nag li ma ko waxoon ca tàmbali ba rek képp koo xam ne kii mu ngi wax ak yow waxu la yàlla waxu la dëgg waxu la jëriñ ëllëg mi ngi lay lor te mi ngi lay wor wax ba wax jeex dëgg ci gën te dëgg ba dëgg jeex dëgg gën wax ngir yàllaa ci gën loolu day ñëwi de te ji nag teewul ndax nit ñoom ragaluñu lu teewul bëgguñu lu teewul fukki dërëm yi teew moo leen gënal téeméer bi jëm gannaaw déwén ferñeent wi teew it moom lañu gën a moo leen gënal xal wi jëm gannaaw ëllëg kon nag nit ñi na ngeen delloo seen xel rek gannaaw ëllëg kon nag nit ñi na ngeen delloo seen xel rek àq daal baaxul fañ koy toppantee fu metti lay doon kenn amu fa lu la doy te ca la nga am ngay fayeekat boo amatul dara nag ñu fa bàkkaaru ñu nga amee loon xaq fay leen kii yooyu nag buñ ko dee seet waxuma la sax dara waaye buñ ko dee seet ba kuñ ko ci jàppee rek dana tax Sénégal yi yëpp dootuñu leen wóolu Sénégal yëpp ñu jàppee leen ne leen ay client la ñu seet leen yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa rek ngeen bàyyi ko te xam ne yàlla mën na leen a wutal lu ko gën fay ko waaye ñu mën nit dara ku bëgg a téléphone li nga làmb sa poche fay waaye loolu jarul def loo xam ne du dëgg bàyyi leen loolu daal baax na araam na de sàcc la asalaamaaleykum sëriñ bi ak sëriñ Sam maa ngi leen di suñu sa liggéey yëpp nga laaj itam ci mbirum diine ji wàcce ko tuuti quoi mu sori sa gémmiñ waaw bu sori sa gémmiñ tuuti waaw itam mën ñu ma daal pardon dama nag naa ngi yàlla parce que moom tuuti ak léegi benn waxtu bi day taw mu sori sa gémmiñ sala boo nga xam ne muy biir muy taw biir baal yi ci laa jógee te loolu taxul ma xam daal li sant na loolu wala nangu koy def jamono boobu fu nekk dem naa di dem ay naa koy magaroon léeg-léeg bala may dem moom dëgg yàlla départ yi 8 heures dana jot naa ngi timis dawul wante timis ak suba gee ak suba jutum si julli sama gi laa fi julli may laaj itam ndax sax naan jamono boo xam ne fi muy jaar dana dëpp ak benn may itam damay xalaat maanaam waxtu dëkk ci julli moom dafay métti ma xam ne julli boobu biir xaar bi moo ma gënal di bàyyi ba àgg fu ma jëm fekk asamaan set loolu métti na lool te man dafa def biir fukki at man la ne li nga xam ne xam man ne lépp loo xam ne dafa ma ci ak jàppal ma gën a loolu maanaam par rapport moom suñu wàll benn bu
may jaay ci dëkk bi jamono bu ma nee lépp amoon ko dinaa bàyyi jaar ci julli bu dee jamono bopp danaa taw buñ bàyyi ci laa julli taw yi dinaa laaj dafa ñu laaj dina wala dëng tubarkalla jërëjëf tubarkalla jërëjëf waaw ndax mooy tuuti la waaw bii dafa ci waaye bi asalaamaaleykum wa rahmatullah di ngeen laaj bi sëriñ bi laaj bu am solo la lu mat a itte wala mooy mbiru julli nee nga asalaatu azamul ibadaati